أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيجي نيو مولم Sénégal rawatina fu waay man di nekk ca kàddu gii di la fekk fa nga ne ñu ngi lay nuyu ci kàddu ci kalima ca mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jàmm jooju nag nekk ci salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jàmm jooju lañuy ñaan yàlla def ko ci réew mi ak li ko wër fa tabarakallahu ku ne xam na ne fi jamono ji tollu doy na waar lool ndax ñu bari tiit nañ ca yëgoo leen ne réew mi li tax ñu tiit dara waralu ko lu may kàddu yi amul lenn nag lu mën a jafal réew mi lu kàddu yi ba tax na nag ñu bëgg a ñëw déggante ak yéen lu jëm ci wàllu kàddu ndax kàddu ca mooy wax jooju ngay wax bokk na ci am solo gim am solo ndax ku ne xam ne ne kàddu moo lay dugal ci diine ku ne xam ne ne kàddu moo lay jënne ci diine ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu wax ci xadis bi nag ku gëm yàlla gëm yonent bi waxal lu baax waxal lu yiw soo ko mënut nga noppi lu mu ci jublu rek mooy su ma doon misaalal wax dama naan la mooy jàmbaar ji nekk ci biir këram ci bu génnee kër gi du mën a duggaat ci kër gi kon nag bala moo génn kër gi war na waajal boppam bu baax koo koy kàddu am solo gim am solo tax na jongoma ji nga xam ne si ne lewu la woon kàddu mooy tax mu lew la nga toog ñépp toog nga ni may leen ma ko ñu may la ko ci seede yépp kàddu moo tax nga jot ci kàddu moo tax mu lew la niki noonu jongoma ji nga xam ne si ne lewoon na la kàddu mooy tax lewatu la ca ba nga ko mayee baatam ci kàddu kàddu defar na ay mbokk waaye kàddu yàqu na ay mbokk kàddu tax na nit dugg ci lislaam kàddu tax na nit jënd ci lislaam waaye kàddu defar na am réew kàddu yàq na am réew loolu moo tax ba may fàttalinte rek ñu bàyyi xel kàddu am important gi mu am important moom kàddu ba képp kuy wax nga fexe ba booy wax bul fexe ba wax ba xeeblu sa bopp yow ci sa bopp walla nga xeeblu fa nga bokk parce que man nga bokk fenn di wax ban xeeb fa nga bokk ci waxin wu ñaaw woo wër woon a wax ñu xeeb bi fa nga bokk moo tax ñun ñépp nan ànd yaatal dënn yi ñi war a wax ñu wax lan war a wax yàlla def jàmm ci réew mi ak li ko wër ndax umpule woo leen ne li ni xëccoo ca mooy njiitum réew fa tabaarakallaahu ña ko doon xëccoo dimanche ñëw na nit ñi jënd nañ woote nañ waaye li nar a indi fitna mooy kàddu yi kàddu yooyu nag nga xam se ne buñ ko toppee mu jër fitna kon nan bàyyi xel ñi war a wax
ak ñi leen di waxloo ñu bàyyi xel bu baax a baax loolu ñuy wax lan la bu kenn jénn ci sa làmmiñ loo xam ne si ne day taal réew mi walla mu yàq réew mi koy wax na nga wax jàmm ak salaam maa ngi koy ñaax waa Sénégal yépp di ko ñaax képp ku nekk ci kër diine yi moo xam foo man di bokk ndax man mii su ma bokkee ci kër kilifa sàngam nekk fa njiit su ma jënnee su ma nee sama waa kër wax leen ci kër ma sàmba jàmm ak salaam ma sàmba jënn ca kër gam jiite daal ne wax leen ci kër Serigne Cissé Touré jàmm ñaari kër yooyu jàmm rek moo ci am jàmm jooju nag moom lay ñaan yàlla ñi war a wax alxames ca war a jënne résultat yi bu ñu jënne nan koy jënnee nanu seet bu baax a baax seen kaddu yi nun koy waxe ba fa tabaarakallaahu wax li ñuy wax jur coow bul pare tamit ña ci war a wax nanu segg bu baax a baax seen wax ba bu nu taal réew mi ci ay kaddu ndax fi mu nekk ak réew mi fi mu toll nii lenn rek moo ko mën a jëfam mooy kaddu yooyu nag ci leen bëgg nit ñépp bàyyi ci xel bi baax a baax di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi ak li ko wër ki nga xam ne si ne moom la yàlla war a teg ci réew mi na bàyyi xel réew mi bàyyi xel li mu jiite bàyyi xel daara yi bàyyi xel ñiy liggéeyal diine ji fa tabarakallahu yàlla defal ñu tawfiix wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin